si ñoom jamono jooju dañuy jël seeni soxna comme seeni jigéen yi seen mag yi wala seeni rakk yi wala seeni yaay yi wala seen bàjjen yi wala seeni tante wala seeni yaay yi seen doom boobu ñu daal di leen di daal tekkal seeni soxna ak ñoom di daal di wax si ñoom ne su ma la jege dafa mel ni sama yaay laa jege wala dafa mel ni sama tante wala sama jigéen bi wala sama bàjjen ma ne yàlla mu ngi naan ma ne seen soxna yooyu ngeen naan seeni yaay rek déedéet loolu amul mu ne wa maa jaala Allahu yàlla deful azwaajakum seen soxna yi allaa'i soxna yu nga xam ne jàmm wala allaa'i may jàmm alladina tuzahiruna yeneen di zihaar mooy yeneen di wan ginnaaw dinaa ne yi anti nga zahiri moom mi yaa ngi mel ni sama ginnaaw yaay mu ne seen soxna yooyu nga xam ne dañuy def loolu ngeen jàppee ko gën seen yaay fas leen min wa si ñoom ummahaati dégg ne ñooñu di nekk seen yaay wa maa jaala yàlla defal adiyaakum seen doom yu ngeen di wootee abnaakum di nekk seen i doom mu ne doom adopté amoon na jamono jooju nga gis ku la neex daal ko doom wala ku nga xam ne amul bàyyi mu ñëw jàpp la bàyyi nga daal ko doom te soo dee dina la doon su dee dem ko doom ma yàlla mu ngi firi loolu mu ne bis boobu bis ni ki tey loolu doomoo boobu la amoon doom adopté amul fu nga juree sa ginnaaw kooku moo lay mën a doon kooku la ngay mën a doon kooku soxna mun nga koo jël mun a ji sa soxna su dee ku ko amul xewoon na Makka Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Zayd bun Haarisa bu ñuy naan mooy jaam Xadija Hakim bun Hisaam moom moo ko jëndoon da koo gisoon si marché ñu koy jaay muy jaam mu daal ko jënd daal ko jox tantam mooy Xadija Seydina Muhammad bu mu dencee Xadija daal di ko jox Seydina Muhammad daal di ko réer mu nekk si kër bi daal di neex si moom loolu parce que Seydina Muhammad ku ñeewent la ku lewet la bi bu mu nekkee balaa muy koy yónni balaa gannaaw bu ñu ko yónni mu nekk si kër mel ni ab doom lu muy am kër Seydina Muhammad sax du ko am kër bàyyam bu ñu déggee nag mu ngi Makka ñu ñëw bu ko jël si muy Xaarisa boobu leen mu ñëw nag daal di laajte mu ñu xam ne mooy mu ngi si kër Abdul Muttalib mu ne kër Abdul Muttalib mu ñëw nag si Seydina Muhammad mu ne yéen de Bani Hashim kër Abdul Muttalib mu ne yéenay ku gën si alal mu ne yéen de du ngeen waxalaate kenn si àq mu ne dama bëgg nag suñu doom bii mu nekk seen yéen lépp lu ngeen ñu wax si ay alal dinañ leen ko jox ngeen jox ñu ko mu ne nag Zayd mu ngi nii dégg ngeen laaj su dee bëgg naa ànd ak yéen mu ne du ma leen laaj benn dén mu ne su dee bëgg naa des fii nag mais kon nag moom moo tax na ko nii mu dem laaj Zayd naa ne mu ne nag man lu ma gis si waa ji mu ne du ma ko tëkkale kenn mu ne si kër waa ji lañ lay des bàyyam daal di jooy mais nag bàyyi naa mu ne ko ne boo yaa ngi si kër bu nga xam ne dafa am sécurité mooy ñoo gën si arab yi kon nangu na mu dem Seydina Muhammad si la kontaan mu daal di yëkkati loxo na ñëw ba ma mu ne yaa ma ko